Xamante ni yàlla suñu borom sàkk na àdduna wàcce fi doomu aadama yi xam ngeen ni àdduna dafa jagoo ay mbir ak i xew-xew yoo xamante ni moo ngi fi dox di fi am bokk na ci xew-xew yoo xamante ni yii day doon ay ngëneel yii doon ay yiw yoo xamante ni day jëm ci doomu aadama yi moo xam lu ñu def lu baax la wala sax loo xamante ni day delluwaat ci ñoom doon lépp loo xamante ni ci xel mu baax la wala loo xamante ni day màggalaat seenu dund waaye tamit noonu la amee ay mbir yoo xamante ni mbir yu safaanoo lay doon mbir yoo xamante ni ak lëndëm lay jur ci ñoom maanaam mbir yoo xamante ni day détourner seen dund lu mel ne bokk na ci yoo xamante ni muy rey gi nga xamante ni doomu aadama yi ñoo ngi koy rey doomu aadama comme nit. Salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di màggalaat di leen amaat mbégte bu baax ci ak daje ngeen seen bi nga xam mooy 2MTV tey nag dañuy ñëw fas yéene nettali ak yéen benn historique wala benn histoire boo xamante ni moo ngi am ci li nga xam mooy doomu aadama ci dundu doomu aadama tey ci vidéo bi dañ ci comprendre bu baax a baax a baax ana lan moo waral doomu aadama am ak soppiku maanaam di jóge ci bëgg mbokkam di jëm ci ak noonu ak moom waaye tamit da nga comprendre bu baax a baax ana lan moo doon waral doomu aadama tey fi mu toll nii di mën a rayante ci seen biir ci vidéo bi nii dañ ci comprendre bu baax lan moo waral tamit doomu aadama am ak kañaan ndax lan mooy doomu aadama lan moo waral muy rey ci vidéo bi dañ leen wan ana kan mooy ki njëkk a rey ci kaw suuf ak lan moo tax mu rey waaye tamit ana lan mooy sabab bi te ci vidéo bi da nga comprendre bu baax a baax a baax baax ana lan mooy ki nga xam mooy ki njëkk a jëfandikoo mbirum li nga xam mooy bay waaye tamit ana kan mooy ki njëkk a jëfandikoo li nga xam mooy mbirum sàmm ginnaaw xam nga ni ginnaaw bi xam suñu borom tabaaraka taala bind na ki nga xam mooy sayidna Adama alayhi salaatu wasalaam ba nekk ba mu teg ko dëkkal ko fa li nga xam mooy ci àjjana mu nekk foofu ànd fa ki nga xam mooy soxna Awa ginnaaw bi xam ñoo ngi dund foofu ba suñu borom digal leen ñu bañ a laal li nga xam mooy garab gi nga xam moo nekk foofu ci biir àjjana waaye ki nga xam mooy pexem saytaan yi mu dugg ci seen dënn ak seeni xol ba jax-jaxe leen ba ki nga xam mooy sayidna Adama daal di dund di xewlu ci li nga xam mooy loon ci garab gi suñu borom génne leen foofu nga xam mooy àjjana wàcc nañ ci li nga xam mooy ci kaw suuf ci ay sabab ginnaaw loolu nag seytaan yi daal di gën a ngem daal di dëkk ak ñoom ci kaw suuf si nga xamante ni mooy waxam yi xam mooy li wax mooy day topp doomu aadama ba keroog yoo wax am bi was-was ci dënam ginnaaw bi loolu amee nag ki nga xam mooy sayidna Adama ak ki nga xam mooy Awa ñu dund ci kaw suuf nekk fi ngeen xam ne suuf si ginnaaw ñoom ñaar ñoo fi jiitu ñu nekk fi suñu borom da leen commencé jox li nga xam mooy ak njaboot ci ban méthode la leen ko joxe mooy day def chaque année ñu am ñaari doom yoo xamante ni ay seex lay ñëwee benn bi doon góor benn bi doon jigéen ginnaaw bi nga xam loolu am na su loolu amee ginnaaw buñ demee ba doon waxambaane doon mat a sëy ku nekk ci ñoom nag day tànn seexub sa moroom bi nga xamante ni mooy ki juddooloon ak sa moroom bu góor bi ñu jël kenn ku góor jël ci keneen ku jigéen koo xamante ni bu bokk ak bi nga juddooloon waaye ginnaaw bi loolu amee moom Seydina Adama dafa am ñaari doom yoo xamante ni am nañ ci ak jàppante ci naka la amee mooy ki nga xamante ni moom lañ wax Haabil ak Haabil mooy ki nga xamante ni mooy aji ki nga xam ne mooy ki nangul lu yàlla dogal waaye ki nga xam mooy Haabil mooy ki nga xamante ni mooy aji ray ki nga xamante ni mooy ki ray mooy ki njëkk ray ci kaw suuf ana nan la demee ak nan la doxee mooy ki nga xam mooy Haabil ak Haabil ginnaaw bi nga xam suñu borom taala bind na Seydina Adama comme niñ ko waxee bi ñoom ñaar sosoo ku nekk ànd ak sa seexu moroom ku nekk judd ci mel ne at moo xam ne bokkul ak at mi sa moroom judd ku nekk ànd ak sa seex waaye ki nga xam mooy Xaabil dafa àndoon ak seexam boo xamante ni seex bu taaru la seex bu rafet la seex boo xamante ni jigéen la boo xamante ni maanaam soo jamono tey nii dañuy wax naan moom mat sëkk saytaani góor waaye ki nga xam mooy Haabil nag suñu borom da ko nattoon seex bi nga xam moom la àndaloon ñëw taxu koo demee noonu waaye taxul mu doon koo xamante ni tamit koo xamante ni ku rafet a rafet la doon noonu ginnaaw bi loolu amee suñu borom taala daal di digal Seydina Adama ne ko ku nekk tànn sa seexu moroom ki nga xam mooy Haabil nag moom nanguwul tànn seexu ki nga xam mooy Haabil ndax seexam boppam bi nga xam moom la àndaloon ñëw mooy ki rafet ki loolu ki nga xam moom la bëgg a tànn te mooy ki nga xamante ni moom la ñoom ñëpp bëgg subhanallah te suñu borom taala dëgganul mu sëy ak moom waaye seexub Haabil la daganal mu sëy ak moom ginnaaw bi loolu amee wax ji commencé ñoom ñaar ñu daal di commencé def li nga xam mooy jàppante ci ay wax yoo xamante ni mooy ki nga xam mooy Haabil nanguwul daal di tànn li nga xam mooy seexam bi ginnaaw loolu suñu borom daal di digal Adama xamal ko ni sa ñaari mbokk yi nañ jël li nga xam mooy xurbaan mën nañ ko
tuddee loo xam ne moom mën naa tekki sarax imaam sax mën naa tekki loo xamante ni day doon ak mbir moo xam day leeral seen diggante waaye li ci mën a am dañ koy teg ngir jëm yàlla mu àtte leen ginnaaw bi xam ne am na Adama alayhi salaam daal di leen di digal mu jël ku nekk ci li nga xam mooy wërsëg bi nga am fii nag fi laa lay wax ni kan mooy ki nga xamante ni moo njëkk a utiliser li nga xam mooy sàmm mooy Haabil bi nga xamante ni mooy moom lañ rey moom liggéeyam moom daan def li nga xam mooy sàmm ak jur nga xamante ni juru ngoneem sàmm rek la daan def waaye ki nga xam mooy ki aji raye nga xam mooy Haabil moom ay mbiram moom doon utiliser li nga xam mooy suuf si di ci bay di ci génne ay meññet ginnaaw bi nga xam si nag suñu borom taala daat na leen di digal ñu daati war a indi benn mbir moo xam ne moom leen di attee si na Adama wax leen ku nekk jël ci seen mbir yooyu yóbbu suñu borom dana atte leen seen diggante ginnaaw loolu nag ki nga xam mooy Haabil dafa dem tànn kooyam moo xamante wala xar mu mag moo xamante ni giirum goneem lépp da ko bëgg di ko toppatoo di ko sàmm ba xar mi doon xar mu mag xar mu ponk la nga xam wax nañ ne xar moom la gënoon bëgg ci li ñu sàmm lépp mu jël ko teg ko ci janji wala ci place bi nga xam moom la leen Adama wax ko Sayyidina Adama wax ni ñu teg ko fa di xaar ndigalal seen borom ki nga xam mooy Haabil nag dafa dem ci mbayam mi nga xamante ni seet mbay ma la ci gën a yàgg la nga xam daanaka sax amatu ci soxla nga xamante ni daanaka utiliser ko mu tànn ko daal di koy indi tegal ko foofu noonu di xaar suñu borom àtte leen ndax lan moo waral suñu borom moo lëm xolam ndax suñu borom dimbalu ko aw yiw lii moo tax suñu borom daal di def bi ginnaaw bi nga xam loolu am na nag suñu borom taala daal di wàcce aw sawara woo xam ne dafa bàyyi ko ci kaw asamaan si daal di ñëw jël xarum mi nga xamante ni mooy xarum Haabil kon nga gis ni suñu borom daal ne ànd ak ki nga xam mooy Haabil comme li nga xam mooy dogal bi Adama joxe woon kon moom dafa war a sëy ak ki nga xam mooy seexub Haabil ginnaaw bi loolu amee nag Haabil comme moom wax nañ ni nit la woon boo xamante ni nit bu gaaw a mer la waaye nit la boo xamante ni nit bu am tàng na la nit boo xamante ni dafa tàng lool nit boo xam ne dafay mer nit boo xam ne day mer lu bari nit boo xamante ni dafay gaaw gis boppam la ci changé ay bëtam dafa daal di xonq mu daal di fees dell ak mer daal di tëkku li nga xam mooy mbokkam mi xamal ko ni man dinaa la rey ginnaaw bi xam wax na ko loolu nag benn bis ci bis yi yàlla suñu borom taala daal koy nattu ñoom ñaar ñu daal di ànd daal di war a dem ci àll bi ñu dem ki nga xam mooy Haabil daal di ànd ak mbokkam mi nga xam mooy Haabil xam moo takk seexam bi moo ngi fees dell ak mer waaye moo ngi fees dell ak xolub kañaan daal di fas yéene laq ci xolam bi xolub fas yéene ko sàkkal pexe ginnaaw bi nga xam ànd nañ ba ci àll bi ñoom ñaar moom dafa doon nit koo xamante ni moom Haabil doon nit boo xamante ni nit bu amoon kàttan la waaye nit boo xamante ni nit bu dëgëroon la ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni ñoom ñaar àgg nañ ci àll bi sori lool ci àll bi mu daal di jël loxaam maanaam mu daal koy dóor bi mu ginnaaw bi nga xam dóor na ki nga xam mooy Haabil daal di daanu daal di faatu ci sensé bi mu faatoo moom automatiquement liy dal doomu aadama yi xamante ni ñoom ñëpp ku masaray nit dalay dal mooy ana lan laa def loolu la daal di commencé laaj boppam mooy ana man lan laa def sama mbokk mi xamante ni mooy Haabil ndax ginnaaw bi nga xam rey na ko li nga xam mooy réccu nga ñëw na ci moom parce que fi mu toll rey na ko xelam dem na xam gisatul ni mbokkam mi nga xam moo ngi tëdd yënguwut nooy yetu te c'est la première fois doomu aadama ci kaw suuf daal di tëdd ñàkk a nooyi yëngootul mënatul dara boppam mu daal di jaaxle parce que amagul aaday xam lu mel noonu mu daal di nag tiit lool ànd ak tiitaangi daal di jaaxle waaye ci nameel suñu borom taala xamul nan la war a def mbokkam moomu xamul nan la ko war a delloo waaye xamul ban pexe la ci war a jël suñu borom daal di yabal li nga xam mooy ñaari baaxul subhanallah gis suñu borom jublu mooy jàngal doomu aadama yi ñëw ginnaawam waaye tamit jàngal doomu aadama yi nan lañ war a def su fekkee ni kenn ci ñoom wàññi ko la bi mu yebalee ñaari baaxuñ yooyu toog foofu di xeex ba benn baaxuñ bi daal di rey morom bi ñu ko reyee automatiquement daal di gas am kàmb daal ko ciy suul ci la nag Haabil daal di am xelum daal di utiliser méthode boobu daal di jël méthode boobu daal di gas am kàmb daal di waajal boppam moom daal koy suul ci première fois ci lañ gis nit boo xamante ni rey na nit waaye ci la première fois bi nga xamante ni ci la am néew am ci la première fois bi nga xamante ni mooy nit daal di jël nit daal di gasum kàmb daal ko ciy suul te suñu borom lu ngi jubloon mooy jàngal nit ñi nga xamante ni ñooy ñëw ginnaaw lii mooy histoire nit ki am mooy ki njëkk a rey ci kaw suuf mooy Haabil mooy ki njëkk a rey kim rey mooy Haabil lii ana lan mooy waral loolu mooy keñaanu doomu aadama gi nga xamante ni moo nekk ci doomu aadama waaye mën nga cee déggee ni doomu aadama nekk keñaan moo koy soppee jëlee ko ci li nga xam ne mooy mbokk
soxale sa mbokk waaye tamit moo koy jëlee ci li nga xamante ni nit gi nga xamante ni yaa ngi ko doon mooy nit koo xamante ni nit ku mat sëkk nga jëmale la ci ab kàccoor waaye jëmale ci ab saay-saay tey lii mooy sabab bi nga xam moo des ci doomu aadama muy ray gi nga xamante ni mooy am ci biir doomu aadama waaye tamit ci lañ suñu borom jàngalee nit ki su faatoon nan lañ ko war a def waaye tamit nga xamante ni moom la suñu borom jàngale ni su fekkoon ne mbokkam mi nga xam ne mooy xaabil dafa topp ki nga xam ne xaabil dafa topp ki nga xam ne mooy xaabil ci muñ goo xamante ne nangul yàlla dogal kon tey ñoom ñaar moom nañoo des dund ci dund bu neex vidéo bi tey lii la woon ci ak tënk ñoo ngi lay ñaan bu fekkee ni abonné ko chaîne bi nga abonné ci chaîne bi te abonné te partage vidéo bi di ko like wa axiru daawaana